déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla may na ko laa sindanooru déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooru rabbana ko dogal ca xaddiimi bil xaddiimil basiirin nasiiru lamu def ku ko bañ yaa di defoo la mu waxiba mooy waxi buuru bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo la mu waxiba mooy waxi buuru yëpp rek 2020 waaw moo tax mu doon set waaw poto yi waaw moo nekk semaine waaw semaine bi autour yi bi ci gën a rëy mi ngi nekk 1 mètre 60 yeneen semaine yi ci gën a ndaw mi ngi nekk 1 mètre 20 sur 1 mètre 20 léegi loolu dina ma tegaat ci kaw waaw ñu ngi prévoir loolu waaw naa dem ba jamono mën a doon sax daal kay ci dafa waroon nag li nga xam mooy liggéey li mooy dépassé gi mooy waaw dépassé yëpp waaw yëpp fondation ba 40 millions mi ngi nekk 45 millions 747 waaw 780 40 millions 780 47 ni nga ko tegee la 47 millions 929 600 waaw 29600 waaw 29600 waaw dafa détaillé maanaam fondation lépp détaillé nañ ko fa ma yafal ma ka suuru jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faati njaay mee fa mbuuru bëmb naa bàkk naa sama mbaro lang naa maa ngi way sama géeru Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa lang naa dul ma wàlli ka jooru wàllu naa woote naa wiisi naa walla may kab kabuuru wàlli yaan seeni kër tëgguwuloo sàjj nan lambi yàlla di buuru Sëñ Fallu tawakkal naa la rabbina tawasal naa bi seyxil kabiiru ràgg naa wopp naa wasfi nii nang ma sax farasa fi suduuru Sëriñ Fallu lambi diina ji sàjj na tayoo Mbàkke mbaatew bu sooy jël ko biir benn ngi nii am na xel wax na moom ñu topp ci naawam rek ana sëñ Abou Dieng teel mais dana andi incha allah ñaar tonnes ciment waaw incha allah sëñ Modou Xaban ne joxoon 2 tonnes ciment sëñ Galas moo jox enveloppe boobu sëñ Cheikhu mel ne dana joxe 2 tonnes ciment kon nag yëf yi njëkkante la
dégg nga. sëñ Fallou dégg nga. Fallou Ndiaye bi dana jox sëñ Fallou Ndiaye bi dana jox ñaata la. waaw moom it sunu lépp la. yor na sunu doom. doom Mame Diarra Mbacke. mooy soxnaam. waaw sëñ bi lépp. nga xamal mooy lépp. ñi doon yëngu ci antenne bi ci la bokk. surtout sëñ Média Costra la. surtout sëñ Média Costra nag bu defee loolu wàcc na. bu ñàkk ci constat yi. andi beneen bi gaaw awal waaxu awal Sega de Costra Madina booba li ñu doog a def ñu ngi fii ci Madina booba ñu ngi mbégte bu baax a baax yéen ñi ànd ak Assalaamy FM Assalaamy TV ñu ngi mbégte bu baax a baax mel ni suñ baa ngi teg xeer yi ànd ak ay taalibeem ñu fii ci diwaanu Madina booba suñu amal fii ci Madina booba ñu continuer rek ñu ngi ànd ak Assalaamy TV Assalaamy FM kukumus dolli suukara seero baayu mbeen baayu Maymuna mi mooma may soxna yi denc naa ba ca Mbuuro baayu Aysatin maa ko xasoo googa géej dootu feer maa ngi fuuro mooma may ci yére maa ngi solo donnu loo na ma ab Sabadooro Cheikh Moussa ne moom la maam auzu billaahi mina seytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh mbokki julli mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi di dellu ñaanal rek Cheikh Aboul Baraka moom suñu borom yàggal ko fi guddal aw fanam di dellu ñaanal suñu kilifa yi suñu xaban ak mboolem njabootu sëriñ bi ci toog ñëpp ñaanal suñu borom def leen mucc ak tawfeex gannaaw bu loolu jàllee ñu dikkoon tey ngir tegu xeer wi doon ngir amal mbaar boo xam ne ci ngir liggéeyal bépp xew diine boo xam ne ci am na ci dëkk bi rek ñu mën ko ci taxawal fekk lu jiit loolu sëriñ bi mu sañcee dëkk bi dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne moom la ci su mu ne moom lu ci gënoon a fonk it dëkk bu mu bàyyi woon xel la ngir ak bëggam boo xam ne ci amoon na ko ci dëkk bi suñ borom dogalee mu sañc dëkk bi ñuy wax waax bépp ab diir bu néew la ci dëkk bi ñuy wax Madina booba mu tuddoon ko Madinatu Salaam mu defoon ko na ko maa ngi ko tuddee Madinatu Salaam salaam nag baatu salaam mooy jàmm kon moom la duppee turu dëkk bi nii ba taxal mu yëkkati ay bayt yu am solo doon ko ci wax mun a wa taj xalan daal Madinatu Salaam yaa rabal anaam yow mii borom mbindee fi maa ngi la ñaan sama dëkk bii di Madina nga def ko muy dëkkub jàmm waaye na nga ko sàmmutin comme ni nga sàmmee ñaari xorma ya muy Makka ak Madina maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Madina na nga ko wattoo comme ni nga watte ñaari dëkk yooyee waaye nag na nga jàppandal seenu dund
ca waxtu wu mën a doon wa tayyibun xuutuhuma fi kulli hiin bépp jamono bu mën a doon nag dund bi nga xam ne ki dëkk ci dëkk bi mi ngi koy soxla di ko aajoo na nga ko jàpp nag mu doon loo xam ne si nii lu yomb la ci moom mu dellu wax ne képp koo xam ne si yaa ngi ci biir dëkk bi di ci liggéey yëngatu boo ci man di def loolee ka ko doon def na nga ko musal waaye lam doon yëngatu na nga ko ci defal barke ba lam cay séntu lépp mu am ci lu kaw njortam moo tax wa kullu man xaddima fiiha aw saha fa najji nii wa barik fii ma saha képp koo xam ne si yaa ngi ci dëkk bi lépp loo ci jëf na nga ko barkeel te moom ma ko doon jëf na nga ko doon mu doon muslaayam waaye na nga leen ñoddil njariñ ci mépp mbir moo xam ne ci soobu nañ ci lépp lu dugg rek na nga leen ñoddi mu doon seen njariñal kese kon mar na mbaar mii ñi tàmbali lu jiit loon suñ borom sëñ Fallu ñaanoon na ci ngir mu doon loo xam ne njariñal dëkk bi lay doon tey jii mu doog a egsi nii waaye na nga leen musalit te nga defal leen barke kon moo tax jurda lahum fii kulli shay'in nafa wa witruhum makaanahum ijhal safa seen benn boo xam ne ci def nañ ko ku dëkk ci dëkk bi na nga ko def mu doon fulal ko mu doon lu bare waaye rek na nga barkeel seen taw yi ndox mi wàcc ci dëkk bi nii na doon ndox mu barkeel ba gàncax gu ci sax wala képp koo xam ne ji nga ci loolee na nga ko barkeel waaye barkeel bul yam ci barkeel mbay mi dong wala barkeel ndox mi waaye loolu na dem ba topp jur gi nga xam ne ñi ngi for ci ñax moom di ci lekk meew ma nga xam ne mi ngi génn ci jur googu képp ku ci naan loolee na nga ko barkeel moo tax mu ne wa baarik am taara wa suraha wa tayyibil miyaaha wa duraha na nga barkeel jur gi ak lay génn ci jur gi mooy meew ma waaye na nga leen fegal ci ay njëréer dëkk bii di Madina fépp boo xam ne ay njëréer ñëw na fi ci réew mi ñoom nañ ci mucc moom duñ ci bokk waaye lépp loo xam ne ci mbas la muy feebar boo xam ne day jékki-jékki rek ñëw ci aw askan di leen lor képp ku dëkk ci Madina feebar boobu yàlla nañ ci mucc moo tax mu ne xudhaa xanil jiraadi wala wabaa yi wa kullu maa yëddurul fil hawaa yi ak lépp loo xam ne si nii day lore mu jóge ci wàllum ngelaw yàlla bu mu lor ku dëkk Madina mu tagaate maa ngi lay ñaan yow suñu borom ki nga xam ne dafa toog ci benn barab jóg na damay dem Madina ngir yàq fa ngir andi leen fitnaal kookee pexam yooye yàlla bu mu jub moo tax mu ne wala yakun li mufsidin laha sabil bu mu nekk mukk yoonam woowee yàlla na doon loo xam ne luñ gàntal la waaye saalimatin fil bukratil wa fil asin waaye ku dëkk ci biir dëkk bi heure bu yewwoo bala moo sëlma na nga ko musal na nga ko aar waaye su demee ba bala moo tëddatin na nga ko musal aar ko moo tax fil bukrati wa fil asin suba yi ak ngoon yi waaye na nga guddal seenu dund fekk ñi ngi topp sunna ku dëkk ci dëkk bi nii soo bëggee sa dund gudd na nga ko wér ci topp sunna moo tax nag wa tawilan ahmara fii sunnati fi nihmati saabiqta lil jannati képp ku dëkk ci dëkk bi daal yàlla na suñu borom guddal sa dund fekk yaa ngi topp sunna waaye na doon ay xéewal yoo xam ne si nii dalay topp ba kër yow àjjana mun ne wa aminal harimana bi hifsika maa ngi lay ñaan képp koo xam ne samp mu nga kër ca Madina def da ab néeg def ca ab lal tëdd ca heure boo tëdd sa lal boobu na nga am kóolute doo am dara fit ni di xool wala am dara looy jàq wala looy tiit loolu maa ngi lay ñaan nga defal ma ko ci dëkk bii di Madina waaye maa ngi lay ñaan it li nga xam ne def nañ ko ci ay bàkkaar bu leen ko jàppe képp koo xam ne si nii nekk nga ci biir dëkk bi def benn ñaawteef maa ngi ñaan yow suñu borom nga jéggal ko te xam ne sa yërmande moo ëpp suñu bàkkaar yi nga xam ne ñu ngi koy def kon maa ngi la ñaan nga jéggal ñu loolu waaye maa ngi nag gannaaw suñu ko jéggalee ba noppi ndax nit ku ne ñaari malaaka ñi ngi dal ci sa ñaari bag yi loolu jëf la ñu bind ko ginnaaw biñ ko bindee ma naa ngi ñaan nga jël ko faral ma ko wa tamuwan aw saara bi fadli ko nang ma faral bàkkaar yooyu nga xam ne def nañ ko ba mu bind ko na nga doon loo xam ne ci lu leen di faral la mu ne walaa tuwajjihni ilaynaa jadwa bekkoor yow suñu borom maa ngi lay ñaan dëkk bii di Madina yàlla bu leen bekkoor jublu bi jaahi Seyxunaa Xadiim ci barke sama sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba loolu sëñ Fall mooy wax kon mu ne walaa tuwaxisuhum
bi ma asaaw yaa xaadar yaf'alu maa yasaa'u li nga xam ne ñu ngi koy def muy dara ci lu ñaaw ku dëkk ci dëkk bi nii bul ko jàppe yow mi nga xam ne yaay aji am kattan yaf'alu maa yasaa'u moo tax mu waxta ba yow wala tuwaaxishum bi ma asaa'u yaa xaadiran yaf'alu maa yasaa'u li nga xam ne ñu ngi koy def ci lu ñaaw bu leen ko jàppe mukk waaye ndax kullu shay'in mépp mbir dem waasi ëpp na rahmat sa yërmande na nga xam ne mépp mbir moo xam ne si yow sàkk nga ko rek yow suñu borom sa yërmande moo gën a yaatu loolu aw saxu day moo gën a yaatu maxfiratu sa njëgal mi sunna si suñu bàkkaar kii dëkk Madina bàkkaar yi ñuy def yow xamal ne yow suñu borom sa njëgal moo gën a yàgg bàkkaar boobu mu def kon ku ci def benn bàkkaar na nga ko jéggal waaye soo ko jéggal mu lépp na nga faral ko ba mu jeex tàkk kon bayit yooyu bokk na ci yi nga xam ne moom la sëñ bi bindoon ci dëkk bi xanaa ngir bañ a guddal ak waxtu yi waaye ñu bàyyi xel ne dëkk bi dëkk bu Sëñ Fallu sanc la te jël ko man de bari na dëkk yu ma dégg yoo xam ne moo ko sanc waaye bayit yii mu jagleel Madina ji gisaatu gu ma ci beneen dëkk te ñaan gi mu ci ñaan it ku nekk xam ne Sëñ Fall lépp lu ñaan suñu borom defal na ko ba noppi lu njëkk mu koy ñaan kon nag yàlla nañ suñu borom defal barke defal ñu saxaadatu daara ni Cheikh Abul Baraka moom mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi yàlla na ko suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne ci moom la bëgg àggale dëkk bi ni suñu borom may ko nam gën a sottee sëñ Galas mi nga xam ne moom la fi bàyyi it yàlla na ko suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba fa mu bëgg dëkk bi àgg ma àgg foo xam ne ci loolu njortam la wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaar bu baax te jiital ci nuyoo beeg siyaar boobu Sëriñ Abo Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool ba lim naal màggale ko te ñaan ko ak moom di jël nuyoo boobu kàddu yooyu di ko teg ci loxol suñu waajur wi suñu kilifa gi di sëñ Modou Xaban di lépp ci sëñ Abo lu nit di doon sëñ Abo rek doon na ko ci moom te jàpp ko lool nag te jëfe ko lool di nuyu suñu kilifa yi ci pegam di sëriñ Cheikh Ouna ak sëriñ Galas ak magi taalibe yi fi nekk yëpp ak dëkkandoo yi ak doom yëpp ak dongo yi bàyyiwuñ kenn sëñ Modou Xaban mi nag daf ma wax léegi na ma bu ñu noppee na nga jël rajo bi ngir nga soññee ci mbaar mi bu baax a baax ñu wër dëkk bi ak taalibe yi ak fu taalibe nekk ci Sénégal rawatina ci diaspora bi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rek ñu xam ne liggéey bi ndigalu sëriñ bi la te ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw kaddu yooyu suñu wax nag naa ko wax mooy moom ma waral ñu jël kaddu gi nii di wax kon ñu ngi woote ci ndigalul sëñ Modou Xaban mii moom mu woote ci ndigal sëñ Abo sëñ Modou Xaban mu ne mi ngi woo mboolem fu ab julit nekk waxuñu am murit de waaye fu ab julit nekk rawatina nga di am murit rawatina nga soppi Cheikh Amadou Fadal rawatina nga jëbalu ci kër gi ñoo ngi lay woo ci liggéey bi nag liggéey bi Alaaji Fall Mbakke la Cheikh Amadou Fadal nag lim leble buñ ko fayee ku ko rek ku ne war nga ko fay ndax ku ne am na lu na lebal loo xam ne war nga ko mën a fay kon nag mbaar mi nga xam ne ci ndigalu sëñ Abo Mbakke mi ko fi nekkal moom lañ koy defee kon ñu ngi ci woo ñëpp muy ñi jege ak ñu sori ñi bokk ak ñi nga xam ne ay wëlër lañ ak ñi nga xam ne ay xarit lañ ak ñi nga xam ne njëbbal leen booleeg sëriñ bi ak ñi nga xam ne ni du dëkk ndoogu yàgg moo la booleeg sëriñ bi bu ñu limee dañu juum moo tax bëgguñoo dugg ci lim aw tur wala ab dëkk bu ñu nee ñëpp nag ñëpp ngi ci biir kon ñu ngi ciy woo ñëpp rawatina nag yéen taalibe yi nekk ci diaspora bi Italie ak Espagne ak France ak Angleterre ak Amérique Cameroun Gabon Guinée équatoriale ak fu mu ab murid nekk rek ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii du liggéey waa Madina dong waa adduna bépp la kon nag sëñ bi naan mi ngi ci woo ñëpp te ku ci feeñ dootoo nëbb mukk am murid nag la gën ci moom mooy bu sëñ bi joxoñee mu fexe ba li sëñ bëgg mu am li sëñ bëgg mu am moom murid bu koy wax rek la ne sab xol daa woyof waaye sëñ moom du santaane lu mënta nekk lu sëñ bi santaane rek loolu mën a nekk la kon lii sëñ bi santaane daa xam ne lu mën a nekk la tam taalibe bi mën nañ ko moo tax mu sant ñu ko adduna nag ku fi nekk da nga sonn benn nga sonn ci lii wala nga sonn ci laa kon nag lii kuñ si woo ku nekk nga fekke ko ñu woo la ci dañ laa bëgg a dimbale sëñ mën na ko tabaxal boppam de mën naa woo it ay nit ñu ñëw tabax ko waaye tax mu ne nañ ko bokk ñëpp bëgg a dimbale ñëpp tax yoonu lislaam nag rawatina yoonu murid wii maanaam jëf ju mel ne dafa yàgg boo xoolee ci lislaam Seydina Ousmane la tax sëñ Tuubaa di wax ci raaya naan baata na bi jooyu laa fajaran yaroo mu loxoo ridan minallahi sa taf lu ko baaru Seydina Ousmane suñu borom da ko joxoon koom-koom moo xam ne nii bu ma sànni dem ci xare yi di xare moom yàlla da ko joxoon koom-koom mu jël koom-koomam di ko dugal ci jullit yi di leen ko dimbalee loolu nag moo rogalaat ba ci yoonu murit luñ mos a tabax it luñ mos a taxawal rek murit yoo ko def ba sa jumaa ji kuñ ma sànni ñaanal dañ naan la yàlla nga fekkee matu jumaa ji ndax rëy gum rëyoon ak sumb bu yaatu woon waaye murit yi fexe nañ ba tënk ko ba mel nii ba ko gis sa xel dal kon nag mbaar mii nañ ko def noonu kon kàddu yi sëñ bi waxoon nag gën naa rafet loolu gën naa jot loolu xanaa suñu ñàkk tey suñu ñàkk daal rek moo tax ñu waxee ko ni ñu soobee waaye li sëñ bi waxoon gën naa rafet lii kon sëñ baa ngi naan ku ci feeñ dal
yal na suñu borom gën a wane te ku ci feeñit yàlla nga feeñ ba faaw fii ak fañ jëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi. ñu tàmbalee nuyoo bi. sëriñ Seexuna ak njaboot gi fi teew. ak mbokki taalibe yi. di jël siyaar boobu. teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha. mi buntu yoon wi. mu tegal na ko ci loxol Cheikh Abul Baraka. mu tegal ñu ci loxol Cheikh Abul Baraka. day aw ñaraas rek. ndax lii day aw ñaraas rek. di woote boo xam ne. doonul woote dajaloo. bu fekkoon lu sëñ bi doon woote la. ndax bu fekkoon lu sëñ bi doon woote la. kon day woo jëwriñ yi. Cheikh Mamadou Bachir. Cheikh Abdou Fatah mu yor porte-parole bi. waaye ñun tuut tànk yi. ñoo bëggal sëñ Abo. ñoo bëggal sëñ Abo. ab liggéey fii ci Madina. ndax moom ma nga fa Touba. ndax moom ma nga fa Touba. di waajal liggéeyub jumaa ja. di waajal liggéeyub jumaa ja. kon lii. kon murid yi. kon lii kon. ñoo ci am ndigal ci moom. ñoo ci am ndigal ci moom. ci bokk taalibe yi. yin ko seqal. ku bëgg lu baax. ak ku bëgg lu baax. fii day barab boo xam ne. ndax fii day barab boo xam ne. ndigalu Cheikh Mamadou Fadal la. mu joxoon ko ko. mu joxoon ko ko. mu war a dëkk bi war a mel ni dëkk yëpp. dëkk bi war a mel ni dëkk yëpp. moo tax lu jot rek ci liggéeyu fii. moo tax lu jot rek ci liggéeyu fii. loolu sëñ bi da ciy sóobu. loolu sëñ bi da ciy sóobu. hôpital bi ba mu koy defar. hôpital bi ba mu koy defar. boobu waxu ko kenn. boobu waxu ko kenn. ba ni mu noppee nee. ba ni mu noppee nee. kon nag ñu bëgg ñun taalibe yi. bégal ko ci dëkkam bi. bégal ko ci dëkkam bii. moo tax mu wax sëñ Cheikh mi léegi. moo tax mu wax sëriñ Cheikh mi léegi. mu soññ ku bokk ci kër gi. mu soññ képp ku bokk ci kër gi. mu doon aw ñaraas. mu doon aw ñaraas. ci liggéeyu jumaa jee. mu doon aw ñaraas ci liggéeyu jumaa jee. fii bokk na ci fi ñu waajalee Touba. ndax fii bokk na ci fi ñu waajalee Touba. fii daa war a mel ni dëkk yëpp. ndax fii daa war a mel ni dëkk yëpp. bu fi sëñ bi nekkee. bu fi sëñ bi nekkee. ku nekk fi war a fekk. ku nekk fi war a fekk. war na ku fi ñëw na kon. war na ku fi ñëw na kon. mën a am dalwaay boo xam ne. mën a am dalwaay boo xam ne. dana sedd xol. dana sedd xol. bu dee gàmm. bu dee gàmm. wala ak cant. wala muy ak cant. ñu am foo xam ne mën nañ ko faa defee. ñu am foo xam ne mën nañ ko faa defee. ndax sëñ bi àgg foofu léegi. ndax sëñ bi moo àgg foofu léegi. sëñ Tuubaa ci boppam. ak tànki kanam la am. ak tànki kanam la am. kon nag tànk yooyu. kon nag tànk yooyu. nañ bëgg mu ñëw fii. waaw nañ ñëpp joxe li ñu am. nañ ñëpp joxe li ñu am. te lii sëñ lii nga xam ne ñoo ko fàggul sëñ bi. lii nga xam ne ñoo ko fàggul sëriñ bi. fàggul la war ca moom ca Padoa nga ne ma tabax fa jumaa. na muy fàggee la nga xam ne si war na ci moom tabax jumaa ca Padoa gee. ak yeneen ak yeneen. ñun tam dañ ko war a laxasaayul. ñun nag kon dañ ko war a laxasaayul. lim am fi nga xam ne fenn fu dul moom. te cër bi sëriñ Fallu joxoon ko. te cër bi sëriñ Fallu joxoon ko ko. taaral cër bi. ñu taaral cër bi. ñoo ngi ñaan li fi waay def rek. suñu borom ful ko. def koy xéewal yi yaatoo yaatu. te moom mu yàgg fi lool. Cheikh Mountakha yàgg fi. ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi. lii rek mooy woote bi. bu kenn xeeb dara. bu kenn yéem dara. lu waay am rek. buñ ko ci duwalee rek. mu daal di àgg ak jàmm. mën nañ ñaan balaa gàmm ga. ku xool rek ku xool rek man koo gis. ci barke sëñ Fallu. seyxina xutbina baayu faddiluna ak Bachiru tanga may soxna may ngan ji mayoo te defal koy bokki jullit yi bokki taalibe yi liggéey bi dañ ci joxe ñaari numéro yoo xam ne si lu ci waaye mën a barkeeloo rek ci Wave wala Orange Money mën nga ko cee jaarale. numéro bi ci jiitu mooy 77 544 84 82 numéro Serigne Mame Cheikh Mbacke la moom Serigne Abo. beneen numéro bi ci topp 77 la 472 13 89 numéro Serigne Abo Dieng la. ñaari numéro yooyu lu ci waay bëgg a barkeeloo boo ko ci jaaralee dana agsi ci liggéey bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.